moom moo ëmbal raq jabaram ba mu bokkal ndey ak baay. Mame Mbaye Niang ministre du tourisme war na biiral ci réew mi mag ak rak ñu koy nëpp-nëppal déggu leen télé bu ci wax déggu leen rajo bu ci wax. mu nekk question bu doy waar nekk itam laaj boo xamante ni dañu koy samp comme ni nga xamante ni rek ni leen ko déggee ci audio yooyu nga xamante ni moom moo jàll ñuy xam le ni kii di ministre du tourisme ministre de la tourisme nekkoon fi itam jamono ci ginnaaw ministre bi ñu dénk wàllum xëyum ndaw ñi nekkoon it ministre bi jiite woon ndaw ñi di ministre de la jeunesse moom kii di Mame Mbaye Niang bokk ci gouvernement bu Macky Sall la bokk ci membre fondateur yu APR kenn ku nekk xam na taxawaay bi nga xamante ni am na ko waaye li ci gën a fees muy li mujjee ci ay mbiram digganteem ak ki nga xamante ne rek moom moo di Ousmane Sonko laata mbiru Prodac moom Mame Mbaye Niang fenn fu ci nekk rek taxaw na fa dal di yàkkalu mel ni Ousmane Sonko xeme ci dossier bi nga xamante ne doxoon na digganteem ak Adji Sarr moom Mame Mbaye Niang bokk na ci ñi dàqoon a communiqué ci dossier bu demee noonee ngir rek yàq deru kii di Ousmane Sonko dem ba koy tudde sax li nga xamante ne rek moom moo di violeur moom Mame Mbaye Niang ba loolee bàyyiw ko ba loolee moo waral dossier boo xamante ne rek benn conférence de presse bu Ousmane Sonko doon amal ba am ay mbir yoo xamante ne rek tudd na ko ci waral moom Mame Mbaye Niang mu dem ak Ousmane Sonko ci yoon ba loolee waral ñu teg ci Ousmane Sonko ay daan ak alamaan boo xamante ni rek ay millions yu bëri la maanaam mu nekk mbir boo xamante ni ñi seen xel màcc ci wàllu yoon yëpp danoo gis ni lu demee noonee musul am ci wàllu diffamation dem bañ ci condamné nit di ko daan lu toll ci 200 millions ñuy xam ne ni loolee daal mbiru politique rek lan daa rep mooy taxawaay bi nga xamante rek moom Mame Mbaye Niang am na ko kontur lool ki nga xamante ni moom moo di leader bu Pastef bii di Ousmane Sonko waaye li ci ëpp solo rek muy wàllu Adji Sarr diggante boobu moom Mame Mbaye Niang mu sonnoon ci lool ci plateau télévision yi toujours rek di yàq lu mel ni Ousmane Sonko xeme di ko wax borom sud ba te ak it violeur bi moom Mame Mbaye Niang waaye itam dossier boobee yàlla set def ne ñi nga xamante ni mooy tribunal setal ci Ousmane Sonko ba mu set wecc daxal ko ni nga xamante ni rek moom moo di viol bi waaye xamle ko ni daal faaw ñu teg lay daan dal di koy wax li nga xamante ni rek mooy corruption de la jeunesse comme niñ ko déggee ci audio yi moom Mame Mbaye Niang mi nag buñ sukkandikoo ci xibaar yooyu la ñuy xamle ni kat dafa ëmbal ki nga xamante ne rek moom moo di rakku jabaram bu mbokkal ndey ak baay waaye it niñ ko waxee rek mu nekk xibaar boo xamante ni rek dañ koo dégg nii rek mais amagun ci firnde yaqin boo xamante ni ndax am na wala déet gis nañ daal ay liveur yu koy wax ku demee ni Yoro Ndiaye ak yéen ñaneen ñu xamle ko ni moom Mame Mbaye Niang dafa ëmbal benn rakku jabaram boo xamante ni rek moom ak jabaram ñoo bokk ndey ak baay mu nekk loo xamante ni jur na coow lu bëree bëri fii ci réewum Sénégal rawatina réseaux sociaux yi groupe WhatsApp yi ak garam place yi Mame Mbaye Niang ma ab jàppal Mame Mbaye Niang indi jabaram Mame Mbaye Niang ëmbal na rakku jabaram waaye lu ci mën di am rek ndax xibaar bu wér la wala déet dinañ leen ko toppal fii ci InfoActu Buzz lépp lu ci di xibaar bu wér rek ñu yegg leen ko wéy leen di abonné te activé cloche de notification bi ngir yeneeni xibaar